bismillahi irrahmani irrahim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu islaam bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaye muy nuyoo boo xam ne nuyoo suñu kilifa yii ñu àndal la te sëñ Maamun jaaroon ci tur yëpp léegi sànq ba ma sëkk wax dëgg yàlla bopp bi suñu baay imaam Abdallahi Touré ca Yoff waaye ànd ak suñu baay sëñ Modou Fass Touré ak suñu mag sëñ Ahmad sëñ Mor Touré ak suñuy rakk laa mën a wax sëñ Hadi Touré bu sama Abdoul Aziz Touré ak sëñ Abdourahman Touré sama Maodo Touré ak ñu àndal ñëpp macha allah ñoom Bam am gàncax ak ñoom si Pape Thiam ak ñëpp macha allah nuyoo yooyu lañ leen di jox waaye tam mu noppi nuyoo suñu kilifa gi nga xam ne nag moo gën a yokk suñu ñëw fii di suñu baay. di suñu sëriñ di suñu lépp tey di ko ñaanal yàlla dolli koo bàyyi suñu kanam at yu bare te mu ànd ak wér muy suñu bàyyi sëriñ Abdoul Aziz Touré moom sëriñ Hadi Touré doon xalifaam tey di suuf ñu ngi leen di jotal nuyoo nga xam ne suñu ñëw tey jii ak bu daaw ga ci ndigalam la amee nga xam sax waroon nañ koo yëg ñëw waaye moom ci boppam moo sàkku dunu ñëw te nag mu xeer ci lool xeer gi àgg na ci man nii lii ma mujjee Fass Touré ci biir koor gi ma dem ziyaare ji ko nuyu ji ko ñu toog waxtaan ba may bëgg a jóg mu ni ma waa kër sëñ Cheikh Gaynde Fatma yi day seen bis ba dafa jublu si muy la set su ma juumul mu ni maa ngi doon jokkaloo ak sëñ Abdourahman Touré doon ko wax ngeen def na ngeen daan def ngeen jokkaloo jóg dem ca bés ko mu ni ma danaa sëñ Cheikh naa jot xaw ma sëñ Maamu Jóob lii dama tudd waaw mu ni ma Abdourahman dina ko xam bu baax ngeen demee ngeen jokkaloo waaye mu waxetee man ci façon boo xam ni bu ko ñor la bu ko yitteel la wax dëgg yàlla ma ne ko insha allah bu ma demee dañ ko defee noonu bi ma génnee ci saa si laa waa Abdourahman xamante ni sa papa mi ngi ma doon wax bis bi mu ne ma wax na ma ko ba bi ñu commencé di jokkaloo noonu leen ci jokkaloo ak imaam ak ñun ñëpp ba bërki démb ñaari fan ci dox yàlla dogal mu woo ma téléphone doon am lu ma doon doxloo ba waxaat ci bis bi waxewaat ko tam ci façon boo xam ne bu ko yitteel la mu sàkku di def waxtu boo xam ne bu ràññeeku la ñu def ko comme nii ñu ko defee nii loolu nag bu amee lan la ñuy wane rek day wane ni moom kóllëre gi ñuy wax bàyyee nañ ko waaye bàyyee na ko xel lool mu doon kóllëre goo xam ne nag bu am asaala la bu am cislaay bu am tàmbalikaay te insha allah dañ koy topp ba mu jeex bu soobee yàlla dalee ko ca du ma wax sax suñu maam sëñ Modou Moustapha waaye mën naa wax suñu maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu nga xam ne suñu maam la suñu sëriñ la ci boor yëpp waaye jaar si sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne moom it suñu maam la jaar ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma suñu maam ba ci njabootam bi fi nekk tey jii ñoom ñëpp ñu doxal ko doxalin wu rafet boo xam ne sëñ Maamun am na lu ci dindi sànq ci photo bi nga xam ne foo ci dem ci kër yi booy dugg rek moom ngay dëkk a janoon sëñ Hadi Touré toog ci ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma muy jotaay bu dal te loolu wuutentewul tam ak ziarante nga xam ne ñun la daan ziarante léegi-léegi sëñ Hadi jóg dem Touba seeti nijaayam sëñ Maodo Moustapha di nijaayi Languer def fa ay fan léegi-léegi sëñ Cheikh ñëw Fass seet si sëñ Hadi te loolu am na ba tàyyi am na sax luñ si jot a jund daaw loolu moom la ñuy xeeñ di ko suuxat ba suñu Abdoul Aziz Touré yebal ñu fii
yàlla yàlla yéeram suñu waajur wa yàlla yéegal ko ci àddina yi kawe yaa kawe te yàlla dolli ko leer sëriñ Maodo Touré sëñ Mamour wax na ko léegi moom dafa ñëw sax xaw a gétti mag ña macha allah dafa ñëw daal di koy sampaat daal di koy sësaat ba mu gën a dëgër waaye tam sàmm ko ci façon boo xam ni maanaam façon bi sax dafa yéene te loolu ñun ñi nàmp ci wetam xam nañ ko bu baax daf doon jëmbat ci noonu naan ñu baatu xaajoo sëñ Maodo Touré li ñuy wax ak xaajoo man dama koo dund ci moom sëñ Maodo Touré xàmmewul woon lu waay doon xamu ko woon boo demaan këram foo xalaat ci kër diine dañ fa daan daje waaye tam léegi-léegi sax da ngay fekk ñoo xam ni waa kër si maam borom Touba la nekk ci buntu néegam yore ay abdiyaat ay xasaay ñoo xam ni sëñ Touba la di ko jàng mu neex muy yónnee ñoom ay xéewal mu neex ko lool te loolu képp ku miin sëñ Maodo xam ko amul ku ko daaw woon jox ci kër yëpp loolu doon relation boo xam ne dafa daan dund waaye tam dañ ko daan sant dañ ko daan sax ba mujj tey jii loolu moo nekk ci ñun léegi ñuy naan loolu nag mu jëm kanam trop ndax li arab di wax naan lisaanul maqaam maqaam zaman li naan maqaam zaman te mooy jamono jii ñu toll actuellement mu mel ni ngarawul seytaane dafa doon jéem a ëpp di jéem a toroxtalu ci foo xam ne xalifa seen bi fu ñu mas a yónni wala mu mas di ko waxtaane day faral di waxtaan ci ba ci xutba bi mu mujj a xutba ci àjjuma ji sa Pape Abdou Aziz xutba bu mu ci def moo nekkoon nabdu tafarruq as-sahru ala tabaxur wa nabdu tafarruqi wa taassubi wa tanaazuat loolu moo doon xutba bi mu mujj a xutba te ba léegi da koy waxtaane fu mu yebal it loolu lay wax da koy waxtaane kon occasion bu mel nii bu amee nee na ñu ngi fàttali jullit ñi di fàttali nit ñi ni këllëre googu nga xam ni moom la maam ya amoon bàyyi ya amoon ko daan ko dox mu doonoon ak mokkoo boo xam ni man nañ cee wax lu baree bari ci dale ko ci maam maaram ak ci côté yu bari ba mu agsi waaye tam mu nekk ak mbokk boo xam ne jundoon nañ ci daaw ci ak gorolante parce que sa maam Absa Touré moom la ñu joxoon sëñ Modou Moustapha waaye tam mu doon ak mbokk boo xam ne mbokku ziyaarante la woon ba fii mu agsi nii nee na loolu duñ bàyyi dara di ko yàq incha allah nee na moo tax jotaay bu mel nii bu fekkoon wéram may nag ko sax moom day ñëw bokk ak yéen waaye nag suñu ñëw wane nañu ak yow nee na ba loolu tax na li nga xam ni moom mooy xew-xewu jamono ji te mooy li nga xam ni moom la ñu miin ci jamono ji ci ay toroxtal yoo xam ne bunti seytaane yi mu war a dugg ci diggante yi nee na loolu mi ngi ci woote di ñaan bu baax lu ñu gën a mën a fàtte bunti yooyu ñu fàttal te xam ne li ko sëñ Mamour waxee léegi li nga xam ni moo ñu boole ñun jullit ñi dafa gën a bari li nga xam ni moo ñu tàqale nee na ndaxte booy seet l'islam bi ñu boole ak turuq yi nga xam ni moom la ñu nekk boo koy seet daa mel ni rek ak kër maanaam ab néeg ci ay kër ci biir ay kër nee na l'islam bi mooy kër gi waaye néeg yi ci biir kër gi mooy turuq yi ndax am néeg yi ci biir kër gi ñoo bokk génn kër bu nekk bokk benn dëkk bu nekk te néeg yooyu ña cay fanaan yëpp bu ñu xëyee dañuy jox si waat ci ëtt bi te ëtt boobu nee na mooy suñu ëtt bi nga xam ne moom lañ toog doo fi xàmmee kii tijaan la murid la laayin la xaadir la ñoom ñëpp dañoo jàpp ni ay jullit lañ dëkk boobu wala kër boobu benn nationalité la am damay al islam mooy al muslim tey loolu la ñuy ràññee loolu la ñuy xamee nee na daal moom ci loolu ci lay woote tey ci lay wuyu nee na bu ko ciy woo moom mi ngi la ciy wuyu waaye moom it ci nee na ci loolu lay woote suba ak ngoon te bu ñuy fàttali ko da ngeen xam ne yàgg na ci ngembal seytaane ngembu seytaane moom du yoroon mukk day dog rek waaye du yoroon ngembu seytaane du masa dog day yoroon rek xam ngeen ni ca jamonoy saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi toog nañ seen biir diggante muhaajiru yi ak ansaar yi di am benn discussion bu ñu doon def ba benn muhaajir gëdda benn ansaar di mu ko gëddawee am lu mu ko wax ansaar bi dugg daal di mer ba mu jógee ba mu meree daa daal di woo mbokki ansaar daan ni yaalal ansaar ay ana sama mbokki ansaar yi keroog ba mu waxee loolu muhaajir bi daa daal di woote moom it ni yaalal muhaajiriin
ana sama mbokk yi way gàddaay seytaane daal di ko taxaw keroog ba nga xamee ni seytaane def na loolu doon jéem a def pexe yu mel noonu yeneen bi soriwu fa woon ba mu déggee bur ñu rek lu xew lu wax ko mu ne lii ngeen di def day mooy al asabiyatu biir lii ngeen di def mooy al asabiyatu biir lii moo di parparloo te ak parparloo da'uha fa innaha muntina yeneen bi saa sallam da'uha fa innaha muntina keroog dafa mer ba kanam di xaw a xonk ndax dafa defaroon loo xam ne lu jafe woon la lu metti woon a jafe lu metti woon a defar lu jafe woon a defar ba yàlla wax ci suratu tawba wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin allaha allafa bayna qulubihim yàlla nee na ko diggante muhaajirin ak ansaar yi meroon nañu benn melokaan boo xam ne ci réero xel xalaatul doomu aadama mënul woon a am alal wala mu am barke wala mu am pexe ba mën leen a boole ñu jubóo waaye yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ñëw ma jaare ko ci yow ba ñu jubóo ba ñu doon benn te loolu boo doon fere ak dinaa ngi ci biiram doo ko man nee na man yàlla maa la ko jàpp nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis boobu mu mel ni loolu nga xam ni moom la liggéeyoon ba yàlla doon ku ko tàggee nee na bis boobu dafa mel ni seytaane daa bëggoon a ñëw yàq waaye saxaaba yi dañoo amoon ay nopp yu ñuy déggee te bu ñu déggee ba pare dañ naan sami'naa wa ata'naa keroog lañ ko tegaat ci suuf waxatuñ ci asabiya waxatuñ ci parparloo ba yonent bi waxaat ci beneen xadis ne laysa minna man daa ila asabiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñun de kii woote jullit ba pare bugg a nekk kuy parparloo na nga xam ne doo ab jullit nee na laysa minna man daa ila asabiya wa laysa minna man qaatala ala asabiya yonent bi nee na képp koo xam ne day xeexoo ak ñaayoo ci ak parparloo na xam ne dug jullit te bokkul ci ñoom moo xaat ni laysa minna man maata ala asabiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bokkul ci ñun dug jullit bu koy woote moo xam waaye nee na nekk bu ko yëgee bu ko yëgul dug jullit ka nga xam ne day woote ci ak parparloo dajeet kon loolu mbokk yi jar nañu xam ko jar nañu delloo si ko bu baax a baax a baax te yaakaar naa ni seen mbool la ci bu baax Sénégal matt mu tooy la dëgg la neexut a taal waaye nag nañuy jàppale ak ñaan dañ koy jàppale man ñi ñaan nañu cëslaay nañu def nañu lépp loo xam ne ni symboliser liy wane bennoo bi ba pare ñaan fi ñaan lu dëgër boo demee penku yaa nga fay fekk suñu maam borom Touba mu liggéey ca Bawol ak la ko wër nga dem fii ci Cap Vert fekk suñu maam Limaamu Laay nga dem fee ca Kajoor fekk ba suñu maam Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu nga dem ca Saalum fekk ko maam Abdallahi Niass ñoom ñëpp ñu doon ay jën yoo xam ne ñoo téye l'islam fii ci Sénégal téewuñu ko ci njàngale ak tarbiya waaye dañ koo téewaale ci ñaan waaye nag ñaan yooyu dañu koy jàppale te liñ koy jàppale liñ koy dimbalee mooy ñuy dàq bu baax tey fat bunti seytaane lii daal mooy li nga xam ne ñun moom la ñuy woote suñu waaye li ñu yoon sa mbar Abdoul Aziz Touré lii la ñu wax bu ñëwee ñu jot ni ko mais li ñuy xëy subaak ngoon mooy benn jullit ni amul ibadur rahman amul fallah amul tariqa bi amul tariqa ba ñun ñëpp benn adresse la ñu am te mooy ak jullit li nga doon nga jàppal ko sa morom nga def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ca xadis ba al muslimu lil muslimi kal bunyaan ñun ñëpp ñu jàpp ne benn miir lañ yoo xam ne ay briques lañu complété woo ba doon miir bi loo ci laal mu yëg la ca des lii daal neen mooy li nga xam mooy suñu doole te mooy suñu njëriñ bu leen ciy woo te it nañu ko daan defee dañ daan seetante di ziarante exemple bu ndaw sëñ Hadi Touré bis sama waajur suñu bàyyi sëñ Cheikh Tidiane Touré nekk li na ko nee na sëñ Hadi bis dafa doon dem di seeti nijaayam nijaay yi lekk ak ñoo ko waxee léegi sëñ Modou Moustapha mu dem seeti ka Touba nee na bi mu ñëwee toog di waxtaan ak moom ba sëñ Modou Moustapha di waxtaan ak sëñ Hadi ba sëñ Hadi tudd ko ak feebar bu ko daan sonal ni asma maanaam asma bu ko daan sonal sëñ Hadi tudd ko sëñ Modou Moustapha ni ko léegi moom lay faral di fat wala moom lay faral di téye waaye dégg li ko sëñ Modou Moustapha wax di jaayam sëñ Moustapha da ko ne asma day nee nañu am na rab wu ñuy wax saaw baax na ci am na rab wu ñuy wooyee saaw baax na ci asma sëñ Hadi noté ko daal di jóg dem bi mu jógee dem ñëw ñibbi si Fass toog jamono bu néew jógee fa dem ci waawoon seeti sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu bi mu ñëwee seet si ko sëñ Babacar bu fonkoon sëñ Hadi la mu toogloo ko ci kaw waaye sëñ Hadi sa mbokk nee na sëñ Hadi sëñ Babacar bu ko ma saana toogloo ci kaw danaan ko mayoo ma toog ci suuf
sëñ Babacar ni ko toogal ci kaw siis bi mu ne ko may ma toog ci suuf seen mu ne ko da nga toog nee na sëñ Haadi dafa jël loxo bu tedd ba ndeysaan teg ko ci kaw client siis bi ñu koy toogloo ni ko maa ngi ci kaw siis bi may ma nii mu door ko bàyyi waaye lépp xurma la woon ngoo xam ne daan dund waaye li ma bëgg a wax mooy sëñ Haadi ziyaarante gan daan defar ñoom waaye bi mu ñëwee sëñ Babacar moom it ñuy waxtaan gëdoo gi sëñ Haadi Touré tudd ko ni ko man dangaa am feebar bu ñuy wax asma moom may faral di sonal daa am feebar bu ñu wooyee asma léegi-léegi moom may dalal di ma far moom may tëral di ma far waaye dégg li nga xam ne moom la sëñ Babacar si wax sëñ Haadi Touré da ko ne dégg naa ne am na rab bu ñuy wax saaw baax na ci asma dégg naa ne am na rab bu ñuy wax saaw baax na ci asma ndax xam sëñ Modou Moustapha loolu la ko wax ndax xam loolu la ko sëñ Babacar si wax loolu lu ñuy nu loolu lu ñuy tekki te téléphone boobu amul de waaye li muy tekki mooy lii li muy tekki mooy lii dañ koo doon ba mu nekkoon ci seen xel yi ak seen xol yi ak seen xalaat mbokk yi loolu seen mbol la seen Cheikh Mbacke mi waxtaan li mu waxtaan man aw ma sax lu ma ci dolli ndax li naan laa hijrata ba'da al-fath waaye waxtaan wi macha allah lambe na ci bunt yëpp lambe na ci bunt yëpp mat na ci bunt yëpp te it waxtaan la woo xam ni waxtaan na ko fi mu ko war a waxtaanee ak jamono ji nga xam ne moom la ko war a waxtaanee moom lañ doy na ci seen bool comme ni nga ko waxee bokkal yi nga xam ñoom ñëpp dañoo tuddee li ma bëgg a wax daal mooy kër diine yi genn kër lañu ñoom ñëpp ñoo bokk lislaam doonte dañoo bokk ay turuq yoo xam ne dañ cee jaar waaye ñoom turuq yi tarixa yi biñ koy sos dañ koo sosoon mu doon ay yoon yu gàtt ak dëkk bu nekkee fii bu fekkee ni dañoo jëm si fii ci daje bi am ñu jógee Cambérène am ñu jógee Touba am ñu jógee Fass Touré am ñu jógee Kaolack waaye dañ leen bàyyi ku nekk yoon seen yoon yu gën a gaaw ba dem ci fii rek ci nga gis mu ñëw bu ñu forcé kenn ko faw ngeen jaari Cambérène yéen ñëpp ngeen ñëw déedéet nañu bàyyi kenn ku nekk rek mu seet yoon nga xam ne moo gën a gaaw mu jóge këram ñëw fii loolu mooy l'essentiel bi ñoom ci base boobu la ñu fondé woon turuq yi ndax sëñ Touba expliqué na ko ci méthode bu leer ñoo kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wa la yahida sawaa'un intama ila al-Jilani aw intama li Ahmad at-Tijani aw li siwahuma min al-aqtabi in kulluhum qat'an ala sawa'i nee na yoon yëpp ci jëm si rek l'essentiel ay kali la rek pour sa kali koo yaakaar ni saw yoon moo gën a gàtt ak si heure bi mooy l'essentiel noonu la ko Seydi Hadji Malick waxee at-turuqu kulluha ila ar-rahmani muslikatun muslatun ya jani Seydi Hadji Touré noonu la ko waxee ala kullu awraadi shuyuukhi tunawwiru basirata man yar'a shuruuta wa yadkuru koo ci jël noonu la ñu amee woon gis-gis boo xam moom la ñu amee woon ci turuq yi waaye jël ñu ko woon mu doon benn adaa jël ñu ko woon mu doon benn loo xam ne dañ koy jël di ko xeexoo wala mu leen di xàtte wala mu leen di ràññale man nett na ma lool da ngay gis loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind def ko ci tasawudu sixaar wala Seydi Hadji Malick def ko Zajrul Qulub wala keneen def ko mu doon xam-xam boo xam ne yow mën nga cee jëriñoo loo xam ne xëy na doo ko fekk fan waaye da nga leen di gis ñu doon ñoo xam ne ci seytaane ni mu def ay miir suñu diggante téere bi comme kër gii moo ko bind rek man